Ah. Ah. Non, non. Il va poser question. Non, bon problème, ñen am ci salle en tant que salle bu bess quoi. Bon problème, moi c'est un problème. Am ci salle moy comme boxe bi dafa déwon ci Kaolack. Ah, ñu tam ñi xala ancien yi nekkul terrain yu dajalo wat wala suñu xalaat ak suñu xam xam. Dafa bañ retour boy pour ñeu ci la boxe bi ci Kaolack. Mais ci kaw lool nak dañ ma ci ay moyens bëre. Té lool ñu ci mëna jappalé moy ñi nga xamantene dañu jaar terrain dafa formation ba qualifier ci yalla dogal ñoom tuti kon war nañu mëna jappalé ci yenn moyens yi. Bon ñi ngi japp nak comme ci melni tay dañ quoi ñi japp parce que vraiment di ñu nek xerep du ñaan ñu né atal fofu. Bon suñu sagal nak bon lepp ñu mëna tax ñu ko yox parce que essence bi box bi dafa développer taw ci actuellement té ñu ñoko développer. Kon nak suñu sagal tay en mom bëpp moyen bo xamné ma ngi ñu ci salle rek muy ci ay gants wala ay pont lu mësu doon rek porter des gants lepp lo xamanté né manam box soxla nako rek suñ ci mëna japp la rek ñu japp lañ ci quoi légui en tant que yeen ñaata élément ngeen am ñu xamanté né jogo ko né niveau de Sénégal pour dem extérieur ñaata élément la comme ça ndax am ngeen ay boxeurs yu xamanté né ci ancien ñu nékkon Sénégal té néwatuñ fi di nék au niveau extérieur di boxe. Aw lool bari na amna gaay bari yu nek fofu mais problème moy am ci ñoo xam dañu tata xaro xam nga amna ci ñoo xam tam buñu démé fofu xam nga dañu top li ñuy top comme ku mel repuy xam nga dañu fofu mais bu mu égué xam nga dafa nek ci lan quoi comprendre nga parce que dit da ngay dem fofu non xam nga yeen situation yu dablo xam nga bu téra gaay ñoo buñu nek fofu dañu ñëw ci wala sport mais niñu wara développer boxe bi fofu peut-être buñu ko bëgg développer comme ñun ñoo ci nekkal rek ñoom ñu nek fofu war nañu mëna jappal ci yeen moyen ni bu taw ñu nek fi li nga xamanteni ñu jor nañ ko te ben instant ni xam nga ñu dafa ci compétition kon xalé yi ci nek mom lañ wara mbub mom lañ ko fa jappalé yaay dégg lepp lo xamna ñu retël nañu rek xalé yi dafa ko quoi lool mo ñu tax mom motax yaay ñu taxaw quoi pour bëgg buñu daan bokk ci ci xol quoi wa lepp lu ñu mëna jappalé nak ci ay moyens bu jappalé ci quoi. Allô OK OK yeen sen salle bi ni depuis mu tiji parce que bu mu ñewé dafa melni salle bu bess la quoi ñaata wër la am salle bi bon salle bi bi démarré légui bo xol ci taw ko yam wa mo ci len to resus bon mu nek salle do xamati ni tabit lim la defu bari ko xam box am na ay bagage do ko bo ñu ci nek li nga ci yele te lim da do bëggul mu tam koy parce que ñun defal lu ci box ko ta mu ci tara amul dara lu ci fe kon suñu tere ñu ba volontaire mu na jël ay xalé pour len form xam ñu la lolu fa la ci mo appuyer dimbalé ci équipement financièrement non la ko ci problème mais vrai problème suñu ñam ak suñu technique ak suñu doole ñu ci nañu ko ci tax problème équipement la ci te lolu duñ ko wax kenn ko ñu xam ci do ñu ma nekk do ci rek ci tay yaa ko ci nekk ak ci du len ni ñaan tamal len ndox pour ñu japp len ci ñu mëna japp ci équipement ñu mëna japp la boy japp le jeune bu ñu ëlëk ñu tek ci box bañ lan tay tawra champion bi ak champion bi tawra na ci ñu lolu lay ñaan yaa xam nañ ni mëna box Sénégal amul fenn fo dem te boko fek champion de ko sa amul ko len bon ci box ok problème moyen lañ am kon ñu bëgg moy ñu jappalé bu ñu mëna dubalé boy mëna don ay champion wala te lolu rek mo ci dess bu ñu dimbalé rek ci dem xam xam ba ci technique ba ko doore ba te problème moyen lañ am lolu lañ ko ko ñu ci jappalé dimbalé ci donc box boy ñu dara dem ok ok parce que sang ma ngi déggul ngay tudd ay tour ñu xamantene ni jaaroon nañ fi comme ñu fi jaaroon ñan ak ñan ñoo fi jaar est ce que mënu ñëw expliquer pour ngeen talal leen loxo ñu mënu leena jappalé effectivement bari na ku mëne parce que papa du boy ku mëne ibro ko ku mëne ibro ko ku mëne ñom omar djey xam nga sa xam bari na ñoo xamanté tay buñu sétal le bureau may xam na ñom ni ñu rek ñom ñoo nekkal dooral fi doon ko ñakkal depuis xalé ñu doon ko ñakkante ñom di tamul compétition fu ne di dem di gagner di ñew mais amul benn rëtu ñu dañu fekk ñom xam nañ lool kon ñom xam nañ ñom suñu téwé ñu bobu sa ñu xam nañ ñom amuñ moyen bi kon ñom ñoo ñu wara mëna jappalé ci mbulun ci yeen équipement parce que ñu ñom la woon ñoo ñom la woon tepp bi ñu gën di dem ay Saint Louis ak Dakar fu ñu wara mais est-ce que yene ñi am sen contact pour expliquer len sen jafé jafé comme par rapport ça jox na sen contact pour me ñu tayé ñu ci japp bu baax
parce ñom tafa ñoo taala borom ñoo jom di len ñaax ñoo ñi ngi def luñu mëne mais dañ leen di ñaan yok ko parce que gor gor lu taxul gor gor benen gor dañ tax na teelam jom lu ñu def xéewuñ ko dañ ñaan yok ko parce que xam nañu moyenu boxe ñom bu équipement aussi de fat xawa xian ñom ñoo ñu mëna timbu def ñu am ñu boy tax boy da ngay motiver sa élève bi ñew di jang boxe et puis moi complet da koy motiver tax mom amul da tax mu bëgg et aussi boko bëgg rek sa drame day nek bu xese nek sa drame nek ci fini ok ci di ci dess ya bal ko sa salle bi depuis ñaatu mois la am depuis ngeen commencé and parce que buma ñëw fi dafa melni salle bu bess la est-ce que tay ji mën na xam ni ban galankor ngeen am ci boxe bi parce que dafa melni tay ji ni boxe yeup région de Sénégal rek la boxe bi développé lutax lolu wow parce que buma ñëwé fi jarna yene sa mais yeen dafa melni am ngeen problème de matériel parce que sen gants yi dafa melni ay deux paires de gants la fi gis manam lu waral lo té yene sa am na plus que 5 10 paires de gants ak sac de frappe lu tax yeen ki yo len ci ñak de moyen la wala ñak ku len jappalé ci lolu lo xamni mu ngi ñu ci sa ci sa
I'm going to go to the hospital.